Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve sallim. Mbokki Senegal, mbokki aduna bi yep, fi moy Kossi. Ñu ngi ci neeg bi nga xamne mo nekkon neeg Mam Alhadji Abdoulaye Niass. Mam Alhadji bi nga xamantene ñew na Saloum te ñew moy ñew ak ñaarelam. Ñew gu ñak ga boba mu nga joge Jolof and ak bayam ak nijaayam moy Ibrahima Kellil Cham. Baye Mohamed Niass bi ñëwé ñu nga ñëk wacc ci chamien tatagin bobu bañ fa joggé nak nijaayam ñëw chamien walo sanc fa bayam ñëw ñessen walo sanc fa Mam Alhadji Abdoulaye Niass ñëw sanc tay ba ñessen nak fofu la Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu fofu la juddoo Mam Alhadji nak dañ ñëw fi ci Kossi lol ci yoonu ñaare lambi la gannaaw bu mu demee Gambi ba ñew ci gatal ñew fi ci Kossi fekk fi ay mbokam ñoo xamne ñoo bokk joge fele ca Jolof mu ñew fekk ci len ñu dalal ko yaatal ko jox ko ay tool jox ko kër kër giñ ko joxon nak moy kër gi fi moy neegam bi nga xamne fi la nekkon mom Mam Alhadji Abdoulaye Niass radiyallahu ta'ala anhu gannaaw bi mu fi joge 1922 bay khalifa di tawam mom mo ñewoon nor newet ci fi ndax bo Mam Alhadji da lan newet ci di bay bu noré mu delu wat Kaolack ci talibé di jàngalé légui nak bimu nelawé ci 1922 ma bay khalifa radiyallahu anhu mo itam mo ñewoon 1923 ñew newet ci fi ben yoon la ko def ñewatul mu daldi dajalé njabot gi né kan moy def na bay daan def di dem di newetu Kossi bay na ko man bay nak mo itam continuer lola ci 1924 1925 1926 ci la sanci Bustanul Arifin moy kërëm gele Bustanul Arifin nak bay moko ñëk tuddé Bustanul Arifin fi la moy Kossi fi nak moy neeg Mam Alhadji gannaaw si gi nak bay def fi la mu joon dëkk bi bay ñëwé dëkk fi li mo nekkon Sadiad Ab Cheikh Rahmat Tijani radiyallahu ta'ala anhu bam den julé ci Fas ci Maroc bim fi la nekkon ñu lal ko fi ci neeg bay bim gannaaw bu mu nelawé nit ñi di ñew di ci barkelu ba diko xoss diko ki bam jeex ba tollu ni légui nak ñu bañ nak lepp dal di reer ñu jël li ci dess dal di ko garde denc ko ni ki moy Sadiad Ab Cheikh Rahmat Tijani radiyallahu ta'ala anhu ba nga xamne mom la julé fele ci Fas ci dekkam ba li moy li nga xamne espèce ventilateur la dafa amone poli bo xamne comme yow muy poli ci ten ki nga xamne mo doon yori poli bi nak di poli ci gannaaw lay nek ci biti di poli nak su ko defé ki di dem ak ñew ñu defon ci nak ben morceau bo xamne morceau bu xawa am solo la bay teud ci lal bi wala fu meun tok mom ki moko daan upp mo nekandal ventilateurem ci bobu jamono ndax bobu xeyna climatiseur jafena wala bok amul ci rew mi bu amé itam jafena surtout dekk bu melni nga xamné courant sa xamu fi ci bobu jamono lolou doon taxon na ñu créé won li wa dekk bi ñom ño daan jondjo lolou mag ñi fi nek ñu ci bari bokko na ci ñi nga xamné ño daan poli ventilateur bi nga xamne mom mo ran upp bay ki mo ran setu bi nga xamne ci la dan setu bay nak jëmi tar la leppam tar la waye tam ku bugol lu rafet la dan na sol lu rafet te it dan na dekk fu rafet dan na bëgg itam lu taru ak lu rafet motax bu heure bu jogan balay dem dana setu xol bopam ci setu bi bam gis ne lepp handina mu dora genn li nak deg na ci ben ma xamna pour barkelu ak itam am koluti ci yalla nenañ ku ci xol ba gis ci sa bop do sel maxa te lolu dona lo xamne gem nañ ko ndax walu yalla bu toll ni cheikh ibrahim radiyallahu anhu jeexitalam lolu lu ci neew la ba taxna dafa setu bi dafa mujjon nak xawa toj waye ñu gis na li dafa wara nek ba fu sob yalla
ñu protéger ko defal ko ni fixer ko ci mur bi nga xamne ku ñew da ngay xol ak to do laal nit ñi dañ dan laal mais laal bobu nak mo taxone set bi toj mo tax ñu protéger ko ci façon bi li moy laal bi mu dan teud moy laal bi mu dan teud bo xolé da nga gis ne laal bi ci bobu jamano amone solo bayiku bu gan radio la ku dan diglu xibaari haduna bi la dara dan ko ump fi li dan tek radio bi tek fi kamil bi bi muy jang li yeb mu dan ci tek téré yi nga xamné moy téré xam xam yi mu dan lire bay daanu noppul ben jamono heure bu ne mu ngi lire heure bu ne mu ngi diglu radio di diglu li xew ci haduna lepp lu ci laal l'islam wala mu laal tarixa bi da ngay gis rek mu daldi joxe tontu mu motax bindone fi lettre Nixon mi nga xamne mo nekkon president bu États-Unis ci bobu jamono ci guerre bi nga xamne mo nekkon digante Arabie ak Israël jamono bu nek lepp lu ma sa xew amna ben journal bo xamne mosna de dessiner ay loxo ay jigen jo xamanteni bi ne Sénégal mo ngi nek ki euleuk ci loxo yi diine bobu nga xamne jigen joju ci la bok bay daldi jog tontu bo xamne ba legi si ay weyi la nit ñang ko mokal fa Sénégal yawi تحت ظل محمد ويعبد ربا جل شأن موحدا دونك لولو سنغال ريو لاي دون بو خامني با بيس بنتي دو دنج موك دي ويتال يالا دو دنج موك دي نيك سي رون درابو يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم كي مو نيكون ارموال بيغا خامني سي لا دان دنج تيريمي غا خامني سيري بيم سوخلا ريك دا نيو غينيكو لير تك بو فكانتنا بو غي جولي ولا يمنو مو تك سي كاو ci bop lal bi kon ko organiser hon dundam la ci bepp anam nak nit lo ko xamne ku jitu hon jamono la parce que nim organiser hon ba bisu tayji nit ñu ko ci roy ndax jamono ñi dem na ba prouver que ne ki kat ndeke jamono bam doon dund mom daf ko dépasser hon CO bi mom la dan sango CO bi da fa am dina tak fi boom wek ko ci kaw dafa bënn ci digg bi su refé dañ koy def ndox bam fess légi nak ndox momu di soté ko ci kom muy sangu jamone takusan la fi daan ñew ba biñu noddu timis ñu julli timis ba julli gey mu sogu ñibi tousur waxtu bu dikké kèn du ko wax kèn ñepp fi bok rek dajj ak mom gan ñu bari fekk nañ ko fi ay xaritam lu démé ni ki gor gi mu daan and ak kawla Alhaji Bassirou Dia bo déggan bay di wax ba nga dégg muy ré ci biti rek koku mo nek ak mom ci birné bi amna fi gani nar yo xamne kuñu wax mom Abdul Khafour daana fi ñew kess go xamne daana ko mok bay xamna ño xam la ca ne mu nekk fi mom daana fi am fan mom waye bay mom ci jamono 1960 ba 75 bi fateliku ñun fu fi fanane waye nak bes bu mu rorté dekk fi bari wut lool mom ci suñ kanam la ñun ñi ci ñi ko do upp lañ bok daana ka dañ ko daan awante bu ki sonne jox kenen ndax da fi yag te fele ci bitel ki bi nek ben poli bi nek ci bir ben bi nek ci biti mu tim lal bi bu ko defé ki ngay gis ni la daan def bu ko defé piece bi nak diko upp lolou mbolam goné dekk bi bokko na ci ñukoy def baba ndjay mi nga xamne nekkon na ak mom fi ci kër gi toujours daf koy wax mune bu ventilateur bi taxawé rek bayna waaw ana baba ndjay ci ñi ci daan gëna sonn la bok ndax mom dafa nekkon ci kër gi waye gone yi dëkk bi yëpp dañ ci doon upp bi nga xamé né sëriñ bi ñëwona fi 1967 la borno wa dëkk bi bimu borno dëkk bi 67 68 ñu bari tabax seen kër dëkk fa mu né dëkk bi la bëgg ñu dundal koku sax tarix am nañu ci outé ñu né baye dafa bëgg ñu déllu ci jikko yu ñëkk ya xam nga mom mësu ci jokk moy lan jikko yu ñëkk ñu ne manam delu ci yalla di tudd yalla waxtu bu nek ya nga amé sa kurus amé sa kamil di julli di jang di ñaan comme ça ñu bari doñ wax ne buñu waxé dundal ko si loolu la ci baye na mon mané len man nak sama gis bokut ak loolu ci la waye dekk du dundut amuti kër dekk bi bobu man nañ wax ñaari 5 mo fi nek ci jamono bobu ñaari 5 kort mo fi nek moy jakk yi alhamdullilah tay ay terrasse sax mo ngi fi bay netalu ñu fi ne cheikh matidia radhiyallahu anhu gan ci nako fi ak yonent bi amna mag mu ko laaj muy wër mbedd ko si diko wax tam sir mod bi tay man ko sëriñ bi loolu mu firi mel ko lool amu firi
kon mom la won ak ñom di wër dëkk bi alhamdullilah tay nak mbolem kër yi yi fi nek ay banku neewna way jamono bobu lu rek lo nek mam astu janka yaay baynes radiyallahu anha nek bi nak baynena lepp lu fi nit ñaan dina nang xamna ben preuve bo xamne man nañ ko cey wax modi ne abubakar choto muy ben talibé baye bo xamne mu nga de ko niger ci dekk bu ñu wax choto ma yaate febar na bañ ñu ne da fay dé mënatu da jog mënatu da wax ñu jëlé ko niger andiko yet ko baye ñu jaar kaolax laté ñu ne baye gi koosi ñu ñew fekk ci baye koosi mu ngi teud ci neeg bi moy biñ joggé légui moy neeg mam alhadji baye na yobbu len ko suma neeg yaay luñ fa ñaan mu nang boy takusan suuf la jant ba ngi xonx ñu ñew duggal ko ci neeg bi mu tok di ñaan ci stuti jant bi so ñu wara jull timis ñu lal basangi fi ci eut bi pour julli baye na ana abubakar choto wolen ko mu ñew jitiñu abubakar ne beret dal di jog dox ak ay tankam dem ci kanam jité bay ak mbolo mi li amone na ci jamono joñu nga xamne moy motax mané preuve nga non bo xamne té bari nañu fi jaar ak soxla bañ démé sen soxla yoy fajuna man mi ci la bok ak keneen ak keneen ak keneen kon fi moy neeg mam astu janka lolu nak damay wax toujours ne ñaari ngand yi nga xamne ñoo ñu andil bañas moy Alhadji Abdoulaye ak mam astu janka ñaar ñi sen maqama ca yalla ken mënu ko natame motax mam alhadji kep ku ñew di kep ku soxla dara ci baye jaar ko ci mam alhadji dang ko am lepp lo meuna ñaan yalla nga xamne yang koy jare ci buntu cheikh ibrahim radiyallahu anhu nga def tawassul ci mam alhadji lolo mom xawma lenen de way lolo mom dang ko la ilaha illallah la ilaha illallah